mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekkee via Brandizzo numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set a yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam jesner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo yaay booy mën ngaa dem te suba ba léegi marché laa jógee jaar kër Awa Cheikh la jënd sama natt bi mu toogloo ma fa rek naan ba ci weeru koor la ne toogal ma toogal julli tàkkusaan toogati fa rek xam nga sa tànn Awa Cheikh ay waxam du jeex. nga bàyyi ma fi rek ma toog ñu xam kese. man kay nag ak naa bu bëri wax bii tey li ma wan yaay ci kër gi. am na toogal bisimilah foofu mu génn kër gi ndax ma am sama jàmm kër gi loolu moom bu mu jëm kaw. xoolal kii saako ba léegi yow lay xaar te suba ba tey. na nga def sëñ bi. sant yàlla. sant bi naka la. Sow. Sow. jàmm rek Sow. sant bi jàmm rek. barikal. ana waa kër gi. ñu ngi sant ba. alhamdulilah. bismillah. mbaax mi. alhamdulilah. barikal. jàmm rek kay. alhamdulilah. barikal. lu doonoon say tànk sëñ bi. man kay maa ngi toog fi sànq ba léegi rek jël kaar. wallaay damaa génnoon yàgg yoon lool. wax nga dëgg kay weer koor kay lañ ne boo génne doo gaaw di kaar. dëgg la kay. man daal dama doon wër néeg ma ñëw fii sa doom bi ne ma naa toog kaar la ba nga ñëw. néeg laa bëggoon néeg lu yaas. ah néegu lu yaas. waaw. ah ñun de fii de defe nañ fi benn néeg. bu ma ko amee jëndi. ndax ñaari néeg lan amoon doon ko luye benn bi ñu jox ko Ahmed Bouchra ba mii. benn de moo fi des suñu jubóowee moom soobee yàlla mën nañ la koo jox. moom kay mooy samay tànk wax ma ñaata ne. ah juróom-ñaari junni de laa koy luye. juróom-ñaari bi moom laa ko luye juróom-ñaari junni. man àll ba laa jóge ji. ak sëñ bi tamit yow tam juróom-ñaari junni bariwul. bariwul waaye damay soog a jóge àll ba li ma gënaloon daal nga wàññal. damay soog a ñëw defal mu juróom rek bu mu toogee bu ma kii. juróom moom wax dëgg yàlla moom juróom moom. juróom moom laajal Ahmed Bouchra ba. maa nii mokk ne ko wax bu ko wàññil te ne ma ko wàññil. yàlla tere mooy. man Ahmed Bouchra indi wu ma fii de. waa déglu ma sëñ bi. neex laa bugg yow laa fekk yow laay wax. waaw waaw rek sëñ bi yow laa àndal dëgg la kii indiwu la fi kii dama ko fee luyee ni nga bëggee luyaas noonu laa ko luyee. dëgg waaye loo gis rek waxtaan la kii juróom-ñaari junni laa ko luyee. bu ma sëkk. weer bi dong laa ko doog a wàññil junni di ko fayee luyee juróom-benn junni waaye juróom-ñaari junni laa ko luyee woon wàññil ko junni ci weer bii léegi nag nan waxtaan rek ba jubóo. waaw léegi man kay damaa bëgg nga dimbali ma. baal ma teggil la junni bi rek nga fay ma juróom-benn junni.
defal mu juróom rek def ko juróom benn rek man pour laa di penku laa jóge defal mu juróom rek ah waaw nu ma lay mën a defalee juróom te sa mbokk mi ma defal ko juróom benn rek man kii sama bopp laa gaaraan man pour laa di bu ma wax kii bu ma wax Ahmed maa ni boobu maa ni bëggul ak bokk ak yow sax wuy li mu doon Ahmed bu fële fottal fële waaye wuy ma Ahmed bu soobee bàyyi la rek léegi bu soobee yàlla incha allah dinaa la ko defal juróom waaye nag ay condition courant bi moom da ngay participer yaa fayal sa bopp courant ndox mi tamit da ngay participer ci ndox mi kooku amul problème ba doog loo ko mën a defal juróomi junni man loolu ndax jafe sa na moroom a ngi nii juróom benn junni laa ko luyee man kay courant pour lekk bul taal lamp kon baax pour ndox sangu kay mun na maa toog weer duma laal ndox léegi nag kër gi daal na mel ni sa kër la néeg baa ngi nii boo paree xanaa dina la ko baleel nga dal ak jàmm ak salaam fanaa mooy doom bi mooy sama doom ji kii ku baax la de bu yóbba nga jàppale ko mi ngi noonu daa am baax yar ku baax noonu lan ko yaree yar ak i teggin wallaahi ma bëgg nag comme man maay borom kër gi maa fi nekk di jigéen waaye sama borom kër ma nga ca Ndakaaru di liggéey waaye xam naa dina ñëw jàmm rek moo mës a nekk ci kër gi ma bëgg nag ngeen dëkk dëkkin bu rafet ndax pël beeg naar beeg tukulóor beeg séeréer bi yëpp ay mbokk lan bu leen yàlla boole ngeen dëkk ci kër nan leen ko rafetal ba mu baax ma bëgg daal nag kër gi na mel ni seen kër yi ngeen jóge woon na xam naa ni man mi nekk fi aw ma problème te sama borom kër bu ñëwee du am benn problème ma di dem soobee yàlla amum problème te xam naa ko neex jëkkan la soobee yàlla ndax lii ma gis fii dina neex jëkk ndax kër gi am na karo dinaa ko jëkk bu soobee yàlla incha allah def ko ni sa kër rek na yàlla def jàmm baax na jaay bu ko defee yow nga am wéttal sax léegi am nga wéttal maa ni bëggul wéttale ak moom maa ni kay pël du wéttale yaay gi dafa lakkale de kii bàyyil tooñ yow nag yaay tooñ Ahmed bàyyil tooñ parce que maa ngi ci biir damaa musóoram bii dana la jàpp eh te yaay dina dem marché ma ne ak yow rek bu yaayam demee marché maa ngi fii atul fale fii maa ni basan gi man maa ko moom xoolal man xamuma basang di ndax yaa ko moom xam lu ma xam kër laa kam fii loo fi la dinaa toog dangaa dëkk ma dëkk ay waay pël lekk dana yitte la te sa ngax peeku bii laa la wax nga may wax yitti la da ma ni nekk te pël nit la nit piir nga naan lan maa ni basan gi man maa ko jëlee mënu tànn lu sama yoon ci kër gi laa dëkk nga may wax basang gi wallahi de bul ko wax ma ñuusule léegi nga jóg wallahi de ma ñuusule léegi koy ñuus yow xanaa dangaa dof li nga xam nga ko dangaa wóolu si bopp xam li mu indaale woon sax dangaa wóolu si bopp kaarama ñëw dem sama nekk bi ka ndax dem mu ñuus wallahi de bii kër gi man ak moom dafa dëkk pël ak naar yàlla tere ma dëkkal fii taxawal sax gis maa ni bu ñëwee sax basan gi du ko fekk mu jax teg maa ni bu fekkee ñëw nga basan gi du ko fekk